asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu yiw adduna ak bu alaxira ala kulli halin seen jataay asraar ki leen ko defal di seen mbokk Sëriñ Maamar Sylla Firdawsi Asraar tey nag dañu ñëw ak yéen ci jataay bu am solo lool jataay boo xam ni haqiqatu sirru fidda la ñu jox dëgg secret xaalis ala kulli halin ma ñaan nag ñëpp ñu teewlu ko secret bu am solo boo xam ne képp koo jëfandikoo ci weer woo da nga ci seen yokk gu mat ci kàttanu yàlla insha allahu taala secret bi nag lu ko composé juróomi tur yàlla yi muy allahu ayyu xayyumu waliyu rashaq allahu akbar juróomi tur yàlla yi moo jàpp 594 allahu akbar moo tollu ak rabbi habli maalan jasilan bi haqqi mikaayil allahu akbar la ilaha illallah su ko defee nag secret bi day secret bu am solo lool te jëfandiku wi jàppandi lool ala kulli haal moo tax yéen ñi nga xamante ni yéen soxla xam-xam yi nuraani yéen a moom xam-xam bi di wax nag ngeen moom nuraani rek la ñuy joxe képp koo xam ne xam-xam bu bii teel na la nga abonné incha allah danañ leen ci jox secret yoo xam ni secret nuraani yi la yoo xam ni lépp ci alquran lay tegu incha allahu taala ala kulli halin kon balaa loolu nag ñu leer laale ni garab bi hémorroïde yi incha allah jàppandi na mooy pot yi nga xam ni dafay dox ci wàllu hémorroïde nekk liggéey bu sell boo xam ni ci hémorroïde interne wala externe wala néew kàttan yooyu yëpp da ciy dox mu nekk nii nga xam dafay am protection lii liggéey bu sell lañ ko liggéeyee ku am prostate ak fibrome yooyu yëpp incha allahu taala bitel bi la cee baax moo xam tension bu yéeg wala muy wàcc incha allah su ko defee itam am na yeneen bitel yoo xam ni pot bi nag moo nekk noonu bi moom poudre la moo baax ci yooyu bu ko defee am na yeneen bitel yoo xam ni dafay dox ci wàllu dindi liggéey ak ngelaw seytaane te bitel bu ñu naan lay doon waaye di dindi ndoxum siti ak bépp jàngoro bu ne ci yaram incha allah boobu itam day dindi tension bu yéeg wala muy wàcc ak itam koo xam ni dafay am problème mu tuur ndox muy prostate ak yu mel noonu ak kuy néew kàttan yooyu yëpp incha allahu taala wala sax ku am sukar diabète wala yu mel noonu incha allah biteel yi baax na ci lool muy yoo xam ni dañ koo liggéey ci liggéey bu wóor moom biteel yi jël na xam naa dañ leen ko wan tey jàppandiwut fi mu toll nii mel ni mu war a mel pour ñu mën leen ko wan ay incha allah taala képp ku soxla fu mën a nekk rek bu ñu yokkee dañ fexe mu am ci incha allahu taala kon ñëw ngeen ci sirru bi secret bu màgg bi incha allah wax naa ne juróomi tur yàlla yi allahu ayyu xayyum waliyu rashaq waaye nag am nga moo tolloo ak rabbi habli maalan jasilan bi haqqi mikaayil ci adab nafsi yi léegi nag dañuy indi xaatim boo xam ne moom lay àndal xaatim bi moom ngay sangoo ci diirub juróom-ñaari fan waaye liggéey wi dafa am nañ koy liggéey xaatim bi nag rabbi habli maalan jasilan bi haqqi mikaayil moo ci dem mooy murabbax boobu ngeen seen nga xam ni foo ko wàcce 694 la lay jox mu duggee ci baytu nafs bi duggee ci 141 la duggee foo ko wàcce rek daf lay jox 694 yooyu nag wax naa ne moo jàpp turu yàlla yi waaye moo jàpp itam li nga xam ne moo dem ci xaatim bi wër ko noonu muy rabbi habli maalan jasilan bi haqqi mikaayil su ko defee xaatim bi nag moom ngay jël di ko sangoo ci diiru juróom-ñaari fan yépp waaye nag ci diiru juróom-benn fan yi ñu fàttali nag ni dimanche la ñuy tàmm liggéey bi bisub dimanche incha allah xaatim bi nag da koy gën a mën a amal doole waaye koo xamante ni sax yow yàlla dogal na mënoo bind xaatim bu la neex mën nga jëfandikoo siro bi ni ñu lay wax waaye xaatim bi nag da cee am solo day tax mu gën a am doole incha allah léegi xaatim bi nga bind ko ci bisub dimanche tàmbali di ko sangoo tàmbale ko ci dimanche ba samedi bis yëpp nga ci sangoo léegi dimanche nag bu ajjuma mu juróom-benn fan yooyu yaa ngi ci werdu juróom-ñaari tur yàlla yi nga xam werdu bu yomb la muy allahu ayyu xayyum waliyu rashaq juróomi tur yàlla yooyu bokk moom nga ci werdu ci adadu 99 fois waaw allahu ayyu xayyum waliyu rashaq 99 ba muy juróom-benn fan muy dimanche ba aljuma mooy juróom-benn fan yi ba ko juróom-ñaareel nag muy samedi ba yaa ngi cee liggéey tur yàlla yi muy rabbi habli maalan jasilan bi haqqi mikaayil ci 694 mu mat sëkk nga xam ne ni 99 ba muy juróom benn
ci juróom-benn fan yi boo amee da ngay am 594 mooy tur yàlla yi allah hayyu qayyum wali rasha bu boobaa dañal nga ko bi ko juróom-ñaareel nag nga jël rabbi habli maalan jasilan bi aqi mikail insha allahu taala liggéey ko 594 lii liggéey la bu am solo boo paree nag sarax bi tey dama koy joxe ndax dama daan def sax ni ko soxla sarax bi mu woo ñu xool lu barkeeloo waaye tey dama koy jox ko am lu barkeeloo itam bu la neexee nga barkeeloo ngir mu gën a barkeel rek ndax yi ay sirru la nekk xam-xam yoo xam ni lañ leen koy laaye biire ci laaju leen ci dara te amaana ñun nan ko jote sax daanaka doy na waar léegi nag loolu ku mën a barkeeloo boo barkeeloo yàlla gën a barkeel ndax damay bañ wax ko ba pare ñu bëri di ma woo duñ ma jot te am yéene yi mën a am sarax bi wala ñu woo ma jot ma te xëy na sax maanaam gàllankoor yi daal jamono xat na daal waaw kon daal danañ ko joxaay rek sarax bi nag sarax bu yomb la yaa ngi koy saraxel kilo suukar ngay wut nga def ko juróom-ñaari mbuus wala nga wut juróom-ñaari kilo suukar boo ko liggéeyee pare nga sarax ko xam nga li sarax bu yomb la waaw juróom-ñaar su ko defee nag ci bis diir bi nga koy liggéey nag moom mooy def bis bu ne da ngay saraxe ab kilo wala ab takk suukar waaw dimanche nga koy tàmbalee bis bu ne ba samedi ci juróom-ñaari fan yëpp bis bu ne nga saraxe kilo suukar ba muy juróom-ñaar wala bu dee kilo suukar nga jël sa doole ma réew nga koy takk ba muy juróom-ñaari takk bis bu ne nga saraxe benn takk suukar incha allah taala lii daal ko def da nga gis tawfeex gu mag incha allah kon nag maa ngi sàkku ngeen defal ma ñaan yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp da jëriñoo ci sunu xam-xam te amaana laajuñ leen benn dërëm ñi ngi sàkku ci yéen ñaan leen ñaanal jàmm ak tawfeex wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh